aousubillahi min asheytaani irajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. su ko defee di ñëw Alxalifa TV bëgg a ñëw def jàngat rek si ki nga xamante ne moom leen fal yees mi Bassirou Diomaye Faye di ko ñaanal yàlla subhaanahu wa taala yàlla yombalal ko yen bi mu oyof lool ba lépp loo xamante ne ba benn ko yàlla subhaanahu wa taala jàppale ko. su ko defee rek ñu mu xàmme ne am na lu bëri loo xamante ne moo koy xaar parce que gis na ñu bëri doon jooytu ñi naan courant bi seer na ñi naan ndox bi seer na ñi naan ceeb bi seer na ñi naan diw bi seer na location bi seer na dëkk bi justice amul lu nekk nit ñi ñoo ngi koy wax. waaw kon rek soo gisee ñu bëri ñëw rek ne dañ bëgg a changement parce que yaakaar ne ñoom li fi nekkoon doyu leen woon yaakaar boobu ñu am rek ba ñu jël ko tekk ci yow ka nga xamante ne mooy président Diomaye Faye kon loolu li njëkk mooy war na ci bàyyi xel bu baax a baax parce que lii da lay wane ne population bi sonn nañ lool. lu tax ñàkkul ne Macky Sall am na lu mu fi liggéey waaye la ñoom nee nañ dëkk dañ gis ne am na lu bëri loo xamante ne waroon nañ ko joyanti waaye mujjee ñu ko def mooy lan mooy ñu ne dañuy gis nit koo xamante ne gis nañ ko mu def lu dul yoon mooy lan mooy mu sàcc alalu réew mi wala gis ko ne blanchiment d'argent la def wala gis koo xamante ne tooñ na ñu war ko jàpp tëj ko ñu nëbee ko bàyyi ko suuf bañ ko yëkkati. ñu dem ba jëmi jamono ñu gis ne mbir yaay commencé seer dëkk bi courant ndox location lépp moo ngi commencé seer kon nag suñu yëkkatee kanamante ne mooy président Macky Sall jël siège bi teg la ci yow kanamante ne mooy président Diomaye Faye kon yow war a mën a toog xalaat ne Sénégalais yi lii tax ñu teg ma fi mooy lan sa yaakaar naa ne yaa ngi ci loolu parce que dul la seetaan sa am na ñu bari tamit ñoo ngi toog di xaar parce que ñëpp mënuñu toog xaar sa réussir déedéet parce que yaakaar na ne yow soo réussir rek ñoom seen mbir du baax waaye nag am na ñoo xamante ne tamit ñoo ngi toog di la ñaanal am na ñoo xam ne ñooy toog di la conseiller waaye nag lenn rek laa lay ñaan na bàyyi xel population sénégalais population bi sonn nañ population bi amuñu liggéey soo gisee ndaw yi di jóge fii Sénégal di leen jaral ñi dugg ci gaal ñii ñoo xamante ne da leen ñu jaral ñu jaar ci jéeri bi dem ay kilomètres pour mën a génn réew mi dem beneen réew pour lan pour tekki ñu bari amatuñu espoir na ñoom suñu toogee ci réew mi fii mi Sénégal di leen tekki parce que dañuy yaakaar ni mbir bi dafa jël rek féetewu benn boor ñii di am ñooy am ñii di ñàkk ñooy ñàkk kon il est temps nag ñu liggéey ne wane ne dëkk bi doxewul noonu mooy lan képp ku liggéey dafa war a am képp ku liggéeyul waroo am lépp loo xamante ne njuuj njaay ñu gis ko ci réew mi dañ ci war a taxaw bu ci gëmm mu farax yow mu ñàkk farax yow soo gisee loo xamante ne gis ne ko lii de teguwul ci yoon sa diw moo tooñ amul ne max moom ñoo bokk parti amul ne moom dama doon jàppale amul ne kii de bokkul ci man déedéet ñoom ñëpp ne yemale parce que booy jiite réew dana war a jël ñëpp yemale leen même pied d'égalité loolu mooy tax population bi naw la loolu mooy tax lépp loo xamante ne sumba na ko rek gars yi dinañ ci mën a ñëw jàpp ci te tamit nag bul fàtte leen tamit li gars yi doon taxaw ci ginnaaw di dingat ku falu rek jël ay mbokkam teg loolu dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax gis na nit ki su la jëlee teg la ci benn bërëb jëlee fa kenn yow sa première réaction mooy lan dana war a toog def jàngat
lii tax gars yi bañ ka nga xamante ne mooy ki fi nekkoon parce que gis neen doxalin bi mu doon doxalee ñoom loolu gis neen ne doxalin boobu nekkul doxalin boo xamante ne bu màndu la moo tax ñoom ñu jël ko fi teg fa pour bugg lan pour bugg a justice taxaw ci réew bi képp koo xamante dañ ko tooñ ñu wax ne diw moo tooñ ñu jël lépp àq bi jox ko loolu la lay xaaree yow monsieur le président réew mu jafe diriger na nekk réew moo xamante ne soo nekkee opposant ñu nekk sa ginnaaw ne la yow la bés bu la jëlee ba teg la ci biir palais bi ñu commencé nekk ku nekk commencé di wax réew moo xamante ne loo liggéey la plupart du ko gis day naan diw de def fi dara réew boo xamante ne amuñu patience amuñu patience réew mi kon su ko defee rek di la ñaanal rek yàlla dimbali la rek ba yaakaar bi réew mi am ci yow yaakaar bi bañ a tas loo leen amoon loo xamante ne